salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njëriñ mbir moo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo seen aajo di faju képp koo xam ne sunu borom dafa dogal nga ibbi ab liggéeyukaay wala nga yor sa bërëbu liggéeyukaay nga bëgg mu dox lool te ñiy ñëw di ñëw ba noppi di ko booleeg di la jàppaay goo xam ne da la yéem wala képp koo xam ne sunu borom dafa dogal ngay wut liggéey te taw a am liggéey koo xam ne day xëy toog te bëgg a am ci lu mu jàpp. léeg-léeg nit ñi foog ko yaafu fekk dafa nit ki dafa gisul ci lu mu jàpp wala koo xam ne dafa jàng ba noppi amul lenn lu muy liggéey li ma lay ñaan mooy jëla secret bi nga testé ko ba noppi nga door di wax amul xaare ma ñëw foo dugg di wut liggéey da nga am liggéey te liggéey bu fa gën a baax ngay am te fa nga am noonu incha allahu rabbi kenn du la fa yàq te kenn du la fa yàqal commerçant boo xam ne ay client am dañ koo daw mu bëggaat client yi teew na jëfandikoo secret bi mu doon mbir moo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te daan ci am ay mbir yoo xam ne dafa mucc ayib te seeni mbir daan ci dox loolu mu doon secret bu yomb jëfandikoo te képp koo xam ne suñu borom dogal nañ la ko waxee nga defee ko noonee da nga ci bég te dina nga ci sant yàlla bu baax a baax a baax amul nag moom ay def naa ko lii def naa ko daal fa nga defee ngay gisee semaine ba nga ko commencé di sangoo ci semaine boobu ngay gisee mu doon secret boo xam ne amul takk amul naan da nga koy sangoo tàmbalee gis résultat yi waaw moom amul xiini xaana fa nga defee fa ngay gisee mu doon mbir moo xam ni dafa am solo am njariñ te ñu indil leen ko bëgg ñëpp jariñu ci ba noppi bëgg ñëpp teewlu ko ndaxte doon na secret yoo xam ne saa su nekk dañuy bëgg nit ñi di ko jëfandikoo nañ leen ko sante ndax am ci loo jàpp baax na lool ak am liggéey it liggéey ba bañ a dellu ginnaaw te jëm kanam ki tëju mbaaw ki umu baax na ci moom lool dana tax say mbir ubbeeku te umu googee yàlla dana ko dindi ba mu set wecc incha allah yàlla ñi moom àjjana taxu leen a jóg ngërëmal yàlla rek leen tax a jóg moom taluñu àjjana kon nag xéwal gaa nga foofu xéwal gaa nga foofu. waaw asalaamaaleykum YouTube ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal diit sàkku ci yéen ñaan di wax ni bés bu nekk ak saa su nekk lépp loo xam ne mën naa jëriñ doomu aadama bi te mag ñi bàyyi woon ko fi daan ko jëfandikoo seeni aajo di faju daal leen ko indi incha allahu rabbi ku nekk mën koo jëfandikoo. vidéo xam-xam nag les grands secrets tàmbali waat nañ ko di ñaan yàlla def si bonne continuation yàlla def si mu yokk loolu di wax nag seeni question ak seeni laaj dee leen ko laaj ci commentaire yi ndax dina tax ñu ciy mën a def vidéo na ngeen ko bëggee. yii nag tey ñu leen indi dafa doon mbir yoo xam ne dafa bëri njëriñ lool di wax ñi nga xam ne bëgg nañoo bokk ci chaîne bi nañu abonné tey xaar vidéo yi te like ko incha allahu rabbi da ngeen bokk ci chaîne bi. tey lii ñu leen indil mu doon secret boo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo seeni aajo di ci faju te nag saa su nekk ma koy wax fii lépp loo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te mu doon suñu xam-xamu cosaan mu doon loo xam ni xam-xamu cosaan la daañ ko génni partagé ko ñëpp jot ko ndax amul benn njariñ nga denc xam-xam boo xam ne leer na ne ni sa dund gi ba nga ko jëfandikoo yàgg na waaye dootoo ko jëfandikooti nit toog am ay coona te doog ko jàngal léeg-léeg nga jàngale dara nit di la laaj sëñ bu nekkee yow da nga am ay secret yi nga war a faje nooy amee secret man ay rees xar la may def ndax mag ñi lenn lu nekk bind nañ ci fukk wala ñeent fukk wala téeméeri mbir yoo xam ne ay yoon la yoo xam ne mën nga koo jaar tey lu mel ni tey luy dindi rab mag ñi liñ ci bind dafa bari lool te yoon boo ci jaar am résultat léegi nag dafa am yoo xam ne moom yow ki nga xam ne yaay ñaan am na yoo xam ne mën nga koo joxe waaye am na yoo xam ne moom ngay liggéey yi nga liggéeyee nag yi nga liggéeyewut mayee ko rek yàlla dimbali ci nit ñi seeni aajo faju ci lool te mu doon ay secret yoo xam ne dafa yomb jëfandikoo te ku nekk mën koo jëfandikoo fa mu ne léeg-léeg nit nga jox ko dara mu naan lii dafa jafe wala dafa jafe am mbir daf laa war a jaral ndaxte tey bu nekkoon leneen lu doonu tey jii secret bi mën na laa jariñ tey nga commencé woon tey liggéey wala dara mu dem ba yàqu coono googu moo ëpp doole fop nga jël secret bi jëfandikoo coono yi nga xam ni moom nga foog ni moo ci am donte amu ca ndax lépp njariñ la te loolu rek mooy li am solo sunguf ak reen nag boo waxee Sénégal ñu ne xam-xam bu ñuul la lii du xam-xam bu ñuul xam-xam bu set wecc te xam-xam gënu koo set parce que defoo ci lenn loo xam ne mooy yàlla la te xamoo leen ni garab sunguf ak garab yeeg reen yi ñoo fi njëkk alxuraan boo waxee loolu ñenn ñi taf seen gémmiñ te xamul ni sunguf moo fi njëkk rax alxuraan ndax gàncax gii moo fi njëkk alxuraan mag ñi ba ñu tuubee yàggut dégg nga kon nag yii nii ma nga xam ne mooy xam-xamu cosaan léeg-léeg sax ngay wax nga nit naan la lu tax sunguf gën a gaaw alxuraan déedéet
ñoom ñaar gënuñ gaawante parce que ñaar yu baax la rek dégg nga ma ngi mel ni tey jii nga jëm Tamba tey nga jël biis kii jël tata ngeen ni da ñaari oto la rek dégg nga ça dépend chauffeur bañ ko jox waaw lu foofu rek la différence bi am waaye moom mbir mi doonul loo xam ne bii moo gën a gaaw wala bii moo gën a gaaw mag ñi nag dañ daan jëfandikoo yii seeni aajo di faju man bii ba ma ko njëkk a jëfandikoo kër gi ma ko suul sama xarit këram laa ko suul ndaxte lam fa nga koy suul amut woon fa ma dëkk ma ne ko nangam ak nangam dama ko faa bëgg suul mu ne ma kon boo ca paree nga may ma ca ma suul ba ma ko fa sulee ba mu defee fan yi nga xam ne la war a def ma sulli ko ma jël saafara si xooj ko ba mu yàbbi ma may ko ci man ma jël li ci des di ko sàngatoo sant yàlla bu baax laa ci gis moo tax ma ne yii naa ko génni ñëpp mën koo jël jariñu maa toog ndeysaan si ngoon gi am lu ma doon def rek sama xel mi ne ci yar ma ni illa te mbir mi dafa yomb te ni mu yombee nun la amee barke waaw moo tax mu doon mbir moo xam ne dama ne lii naa ko gaaw génnee joxe ko ngir balaa ma koo fàttewaat wala nga nekkaat si dara ndax léeg-léeg secret yi noonu lay ñëwaatee dangay jekki saay fàtte ko waaw ba nga ko jàngee wala ba nga ko jëfandikoo fàtte nga ko nga jekki saay rek nit wax dara wala ngay def dara rek jekki saay loolee ne yaat si saw xel boo ko bindut fenn wala nga jàngale ko da ngeen a foog ni may joxe duma ko jëlaat di ko jëfandikoo waan man ci suuf léeg-léeg nga joxe dara toog ay fan fekk yow fi nga ko dugal ci sa seen YouTube yow mi nga xam ne yaa koy jàngale ak denc nga ko fa def te nit ñi xamul loolu waaw tey nag danañ leen àggal si secret bi nag dafa yomb jëfandikoo da ngay fexe sunguf bi ak reen bii ngay wut kii sungufu aloom la aloom sii nag ma am sungufu aloom la aloom si dafa yàgg ci man lool sungufu aloom boo demee ñiy jaay dangay joxe benn sunguf nit ñi laaj la ba xam sunguf boobu mooy lan naan la aloom luy aloom wala luy xoos wala luy fuuf aloom dangay dem ñiy jaay garab ñiy jaay ay sunguf reen ñooñu man jaayuma sunguf jaayuma reen loolu du sama liggéey ku nekk ak sa liggéey xam ko taxul nga jaay ko waaw léeg-léeg nit danaan ma ba xam dangay jaay sunguf si nga jaay ma ko fekk man jaayuma ko dégg nga ñay jaay garab ngay dem nga ne leen ñu jaay la sungufu aloom mbuus 2 fukk mbuus 4 fukk nga noppalu soo sa paree nga wut reenu soto àjjana reenu soto àjjana dafa am garab goo xam ne mooy soto àjjana reenam ngay ut ak sungufu aloom lii lem la ñett yi nag nga soxla niñ koy boolee ak fi nga koy suul laa la bëgg a àggal détail par détail nga bañ caa juum lenn waaw léegi nag dangay fexe nga wut mbuusi toile mbuus boo xam ne tey boo ko ci defee mbir mi du tas ba suuf si di ko lekk dangay wut mbuusi toile perkaal nag lañ koy laxase waaye danga koy def si mbuus ba noppi nga daal di def reenu sota àjjana gi ba noppi nga daal di jël sungufu aloom bi nga sotti ko ca si mbuus mi dugal nga sungufu aloom bi dugal nga reenu sota àjjana bi sungufu aloom bi ñëw dégg nga ñi bees nag ci chaîne bi abonné leen te like vidéo bi laaj seen question ci commentaire question yi ajuwul nga may woow bàyyi ko ci commentaire rek incha allahu rabbi daañ ci def vidéo ndax chaîne bii di xam-xam les grands secrets bëgguma sax sama numéro di ci dugg parce que daf may gën a yokk coono liggéey waaw léegi damay bëgg di fi jàngale rek di fi maye ñi nga xam ni mën nañ koo jël ñu jariñu ndax tiyaaba moo ëpp njariñ alali àdduna gi xam ni saxut te àdduna kërug baraak la moom la ko mag ñi di tuddee kërug baraak nag beesam taxut mu jaay kenn ndax lu mu yàgg-yàgg dana send waaw boo ca noppee nii ci secret bi boo ci noppee nii jël nga aloom gi jël sota àjjana gi def dangay fas sa mbuus ba mu dëgër waaw nga daal di ut perkaal dangay dem kenkaay yëre yi rek ñu jaay la 1 mètre wala nga xool sa morso boo xam ni mat na perkaal boo xam ne bu weex la mën ndam perkaal waaye perkaal a gën mooy morso bu weex waaye perkaal mooy gën a weex wala nga xool morso boo jëfandikooti wul te mu leer la ni musul am sobe wala musul salte lool donte lii bañul sobe nga jël morso perkaal man nag mouchoir AGT yi rek laa jël waaye morso perkaal nga koy defee nga jël morso perkaal bi laxas ko ci waaw lii explication la rek yenn yi nit moo koy mottali xelam waaw morso perkaal bi nga koy laxas muy morso bu weex nga koy laxas ba mu àgg ba mu wër lii nag ngay jël nga xool jàppuwaay mu ca gënoon boo ko mënut a am nag nga xool fuy tooy saa su nekk loo ko mag ñi daan suul dangay xool fuy tooy boo amee jàppuwaay mu gënati waaw foo xam ne dañ fay jàppoo boo ko amoon mu gënati nga wut fuy tooy wala foo xam ne dañ koy jàppoo boo amee fuy tooy nga gas
ba mu xóot nga suul ko fa boo amee fu ñuy jàppoo mu gënati ndax jàppukaay dafa bari barke nga gas ba mu xóot léegi nag kër yi amatul jàppukaay ndax mbalka yee tax nga gas fa nga suul ko fa ba mu am 3 fan nga sulli ko boo amul yooyu yëpp nag am pot de fleur boo xam ne yaa ngi koy roose chaque jour suul ko fa baax na ba tey waaye morceau bu weex nga koy wal ba mu am 3 fan nga sulli ko boo ko sullee nga jël lii xoot ko ci benn show wala ci benn ndab lu yaatu nga koy sangoo juróom-ñaari fan wala nga sangoo ko 14 jours mooy aw mu ne moom juróom-ñaari fan wala 14 jours boo ci def da nga ci gis ajaban lu la yéem si loo xam ni risque alal dana la jublu ba noppi nag ànd ak nag ijaaba goo xam ne yow mujj gi dana la yéem lii de doon na mbir moo xam ne yomb naa jëfandikoo waaye yomb gi bu mu la ci nax ndax ijaaba gi ci ne nit mënu la koo takkal tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njariñ yu am solo kon ba suba incha allah jërëjëf muccal mos